أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وعلى آله ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di ko yëkkati ci yëkkatikuwaay bu gën a xawe di ko def buur boo xam ne ni moom mooy kenn koo xam ne jaamu ko dong mooy jariñ waaye ñàkk koo jaamu mooy indi loraange di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saabaam ak waa këram di wax ne xéewal ak mucc yàlla nekk ci ñoom nekk ci mboolem jaami yàlla yi. ñu ngi yeesalaat suñu taala bi Seexul Xadim di feddale waat suñu nangu kilifteef gi ñu yilif ci ronam di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa ibn Cheikh Ahmadul Bachir suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko fi ak mbooleem kilifa diine yëpp fuñ fi mën a nekk. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax leen siyaare di leen baal xàq si leen ko baal ñaan suñu borom bool baal ñaan jaamu yàlla gi nga xam ne dafa bokk ci ponk islam yi te yàlla digaloon ñu ko wax ne digaloon naa ko ñeneen ñi leen jiitu woon te la may jublu ci digal li mooy ngeen am taqwallah muy ragal yàlla yàlla na ko yàlla defal ci jaamu googu. li nga xam ne noonu lañ ko woore lépp loo xam ne def nañ ko ci ay mbaax ak ay naafil yaak ay sarax yaak yëpp yàlla na ko suñu borom nangul luñ ci def ci njuum te moo jéggal na ko. wax ne bis la boo xam ne bu ñu war di fonk la ndax dafa bonk ci salawatu xam ci buneel islam ala xamsa yu yonent yoo xam ne mooy fondement islam juróomi fonk yooyu koor na caa bokk. kon koo xam ne fekk nga ko yàlla dimbale na ba nga woor ko ca sell daal sàmm daal yëpp kooku sant yàlla doo nga moo ci def ndax am na ñoo xam ne fekk nañ ko te dara jot leen te wóoruñu ko te tey kenn xam ne wala ci niñ te ëllëgee fay rek suñu borom doon fayee mën naa am luñ ca bokk. ndey tey ëllëgee tamit ay mbugalam joon ndax farata mooy loo xam ne jullit bu ko bàyyi mën nga caa am sa amoo ngant dañ koy am daani yàlla waaye jullit bu ko def suñu borom subhanahu wa taala la koy fay kon ku ko deful sax waxuma ne doo amu jiw waaye damay am daani suñu borom subhanahu wa taala te bu fekkee ne ngant lan ko di roy ci yonent bi alayhi salaatu salaam ma nga xam ne moom lañ suñu borom subhanahu wa taala royloo woon laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasana am ngeen royukaay bu mat ab royukaay te mooy yonent bi alayhi salaatu salaam roy ko ci ay jikko yu rafet roy ko ci ay sàmm roy ko ci ay bëgg suñu borom subhanahu wa taala ak ci dogalam waaye roy ko ci mën a toppatoo ak njabootam waaye roy ko ci mën a saytu yittey doomu aadama yi moom alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne ko mooy imam ba waaye moo nekkoon xaadi ba moo nekkoon général de guerre ba waaye moo nekkoon kii daan jubbanti ñu ci biir kër ya kon faatu boobu mu yoroon lépp ak jullit bu ne foofu war la war a teg tànkam di ko roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla it roy la woon na ko ci wax ay dëgg ak sàmmanteeg dëgg wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr daan na ngeen ko roy ndax moom lu mu leen wax rek moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgg la wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa lépp loo xam ne yonent bi salaatu wasalaam wax na leen ko teg ko ci bakkanu bànneex wax na ko waaye la mu wax rek loolu lu ko yàlla wax loola lu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu jot war a jot li ñi nga xam ne ñoo ko suñu borom subhanahu wa taala yónni bokk yi ñuy war a sàmmanteeg aaya bi alquran doon wax yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu te alquran nee na woon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm ne bis penc dana ñëw ngeen jàkkaarloo seen borom subhanahu wa taala saa bu leen ak xabaar dëkkee ñu xabaar leen ko na ngeen def tabayun na ngeen ko birlu seet ko seggar ko setantal ko ba xam lu ngeen mën da jàllale la feneen waaye lu ngeen mën ci jàllale bu dee luñ mën a jàllale tam am ay menaces ay njariñ nekk ca islam bi ci gis boppam ñoom jàllale ko su fekkee ne am benn njariñ ñuy bàyyi ko loolu kon tabayun dafa war ci ab jullit mu di ko def te mel na léegi sàmmonte wuñu moom ci réseaux sociaux yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci bis bi set ñu digal ci nit yàq ab deram wala ñu wax ko lu waxuwut wala ñu wax ko lu ñaaw te kooku am na njaboot dëkk ci biir réew mi daan fi am su wax lu mu seere du fekk fi lu bëree bëri waaye ñu gis ne léeg-léeg ñu yàq ab deram ci yoo xam ne nii doo xam fan la bàyyee koo dañ koy gis rek te kenn ka koo gis it boo ko doon topp ba suuf ba doo am lu leer kon loolu it ab jullit war na cay bàyyi xel ci biir sukkandikoo aaya boobu ndax nee na woon anticipo xaman bi jaxala fatusbu ala ma faatum naadimin da ngeen di xëy rek rëccuwaat li ngeen doon def su ma doon tëyoon dem du ma ko partaakoor wala dina koy partage sax xamu woon ne lii la loola bu ngeen defoon tabayun te mooy jërlu xabaar bi suñu jógee ak ko joxe loolu du ñu daal war na ci ñu ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu baax joxe ay information yu leer nañ yoo xam ne bii bu koy joxe doo def ay demale ak fekkale waxoon ne dénk naa leen ngeen di dëggal ndax dëggal gi ngeen di dëggal kat da leen di xëcc jëmaleen ci ak mbaax te mbaax bu leen di xëcc jëmaleen ci ak
aljanna ne nit ki du deñ di wax dëgg di wax dëgg ba suñu borom subhanahu wa taala natt la ko mu dëgg ñu bind ca lawhul mahfuz ne diw ab dëgg laa kon la adduna bi yëpp xam ne ak dëgg waaye maa ngi la ci ne ko safaanu dëggal mooy wax lu dul dëgg mais di wax lu dul dëgg ba yàgg suñu borom subhanahu ne lu dëgg ñàkk wax dëgg ba da koy ñor di jëmee ci ak caay-caay bu ñor di ko jëme ko sawara ne nit ki dañ di wax naka su dul noona ba suñu borom subhanahu wa taala bind ci la wax ko ne wax ko lu dul dëgg la ñun ñëpp wax bu ñu waxaate ñu ne xanaa di waxi diw ñu ne waaw loolu ak julli ba dana koy wattandiku suñu borom subhanahu wa taala dana wax ne dimbali leen yàlla dimbali leen in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum da ngeen dimbale yàlla ci sàmmanteeg yi leen war su ko defee suñu borom subhanahu wa taala dimbali leen ci defal leen li ngeen mën bokkal ci loola nag ñu ay julli lañu ay ëpp ci biir ñoom ay ajuwaay dañoo am ay ajuwaay mooy trop suufiyee yi fi nekk sàmmanteeg ña ñu jiital ak ña nga xamante ne bi ñooy suñuy président ak ñooy yoroon suñu parlement ak mboolem ña nga xamante ne bi ab julli da ko war a yittewoo tey fal nit mu ko yoral loolu ñuy sàmmanteeg moom bu baax a baax waaye bu ñu jékki-jékki rek jox koo xam ne moo ñu neex wala suñu xarit wala ku ñu sopp ëllëg si biir ñu am ay ngànt ci moom wala loo xam ne duñu sàmmal suñu diine duñu sàmmal suñu ngor duñu sàmmal suñu yitte loolu tamit dañ koy bàyyi xel baax a baax tey bokkoon ci nga xam ne bu njëkkee ñu daan mooy amirul mu'minin nga xam ne dañ daan jaayante ak moom wala moo tax wala ñoo ko léegi muy chef d'état nga xam ne ñi ñooy tànn fal ko ci ay carte yëpp dafa bokk juróom ñi moom da ko war a sàmmal ak askanam bi nga xam ne bi ñoom ñoo ko jiital mais war na leen sàmmal seen dëkkuwaay aaral leen ko di ko ñaaree war na leen sàmmal seen wér-gu-yaram di ko ñettee war na leen sàmmal seenam njàng ñeenteel ba war na leen sàmmal seen sécurité juróomeel ba mu sàmmal leen seen dund seen nafaka kon ñoom ñëpp gis nañ ne ay tolof yu bëree ñu ngi ci sunu réseau bi nga xam ne mooy Afrique ak li ko wër te loolu yëpp it dañuy tànn war nañ koy xool baax a baax ëllëg ñu mën ñoo teggi looya bokkul ci dëkkuwaay nit ki jullit bu ne war naa am dëkkukaay boo xam ne bii bu koy dëkk ci bu leew lay doon waaye dañuy gis ne at yëpp wala day bëri ay coow ci wàllu suufiye fii ñoo ko dëkkoon suñu maama ko moomoon ñoo ko daan bay ay nit ñi am seen xaalis ñëw ak si jël barab yooya ñu jël ko wàcc ba ñu ko seen loxo ñooñu am ak sumuranke te loolu lépp day delluwaat ci ñi nga xam si ñoom la ñuy jiital naka noonu fajukaay yi jullit bu ne it dafa am xaq ci mu am yaramam ngir mu mën a jaamu yàlla ndax nit ki bu wérut mënut a jaamu yàlla kon wér gi ci njëkk nag ginnaaw bi suñu borom subhanahu wa taala wàccee ak feebar bu ne wàcc na lu koy saafara am na ñoo xam ne ñoom la ko teg seen loxo te ñoo yor wàllu faj moomu tamit ñuy dellu ci ñoom mooy ñi nga xam ne ñooy njiit ya ñu wut ay barab yoo xam ne barab yu baax la di fa def matériel boo xamante ni bi matériel bu baax la suñu def ñu am capacité ñu mën a faj ña nga xamante ni bi ñoo fa faju waaye gis nañ ne suñu fajukaay yi foo ci dem ak suñu lu mu réew ba àgg ci biir dafay gis ay jafe-jafe moo fay nekk ci wàllu lal jafe-jafe ci wàllu puus sax yi nga xamante ni bi da ci teg malade yi nga xam ne ñoom la ñuy jëlee barab yooyu yóbbu barab muy puus yi sax dañ ci am ay jafe-jafe yoo xam ne boo demee ci hôpital yi rawatina suñu dëkk bi da nga ciy gis yooyu ak hôpital boo xam ne law ci dëkk ba ñu benn ko doom moo ci spécialiste ci biir hôpital nga xam ne kooku su fekkee ne ñëw nga fekkoo ko fa jara ngay delluwaat sa feebar loolu tamit nañ ko bàyyi xel baax a baax li am te am ci biir ñu ko lawatina la am ko muy tàggante ko day delluwaat ci responsabilité ñoo xam ne ñooy jiitu réew ndax bu fekkee ne fii fukki nit far a nekk nga teg fa kenn nit mbaa ñaari nit bu boobaa tamit ñooñu mun ñoo teera lépp lay dal ca biir hôpital boobu te loolu dañu ko gis ne manqué na ay jàngukaay ak ay fajukaay donte tabax yaa nga fa waaye boo fa duggee ba ci biir matériel ba fa war a nekk ak xam-xam ba fa war a nekk ci faj leen loolu day feeñ na ko ñun jàngukaay yi suñu seetee ne réew mi ay jànguwaay la ñu ci ëpp dañoo tànn di jàng alquranul karim ak njàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam am benn njàng ma fi dugg moo xam ne kon nekk mu njàngam français xëy na ñoom njàng mais amuñ ci soxla ak li ñuy wax franco arabe mu ñetti njàng yi njàng mi amuñ ci soxla mel ni lañ am soxla te moom tamit moom sooxee na lool gis nañ ne at mi ñu génn daanaka njàng mi amut yoon ci ñuy war a jàngale taxaw lànk bañ a jàngale ci ay addi yu ñuy laaj yoo xam ne suñu dina tamit day delluwaat ci responsabilité bi nga xam ne moo di ci réew mi dem nañ ba àgg sax ci ñoo xam ne bu ñu leen bëggee affecté yóbbu leen dëkk yi rek ne ko dañuy taxaw lànk ba sa yëkkati kàddoom di wax ne képp koo xamante ne affecté nañ leen ci yóbbu leen nga lànk dañ lay teg ay sanction daan la ay daan loolu tamit baaxul ci am réew fekkente ne bi da nga jàng réew mu toppatoo la fayal la seen alalam nga jàngatu léegi kenn ku nekk la muy jàng suñuy dërëm suñu ñaar dërëm moom la nekk ba nga ñëw war a taxaw réew mi tamit fan la yóbbu war nga faa taxaw su fekkee dafa am yu manque yu fa nekk nag ñuy jiit réew mi ñoo war a taxaw ca loola naka ñun tamit
sàmmal ni suñu sécurité ba nga xam ne nit ku ne mën naa jor alalam dugal ko ci poosam fu ko neex mu dem fu ko neex mu dikk waaye bu tëddee guddi mën naa nelaw loolu gis nañ ne manqué na loolu ci biir réew mi te la soxla yi fi am ci wàllu faat bakkan ak agressé nangu àll jàmm rek te yu boo ko toppee daanaka doo gis fu mujj da ngay dégg ñu ne doo sàngam faat nañ fa bakkan wala gaañ nañ fa nit waaye noonu nga koy dégg ci information da nga koy dégg du amaat la ca waroon a taxaw nag mooy topp ko ba xam ko def ko ay teg ko daan yu diis loo xam ne li ko yàqoon a zaajiran li misli bu ko defee moromam soo ko xamee ne ka agressé woon wala ka defoon nangam biñ ko tegee daan yu diis yi lañ ko teg bu ëllëgee dana ko bàyyi waaye daanaka boo ko jógee même bu fekkee ne àgg nañ ci ne gis nañ ko it doo xamaat fan la mujj waaye am na ñoo xam ne sax duñ def benn effort ci fexe ba gis ña def ñawte foofu loolu tamit day delluwaat ci responsabilité état bi nga xam ci ñoom ñu jiite naka noonu ci biir juróom yi nga xam mooy jeexle te état war na ko warlul ab jullitam mooy wàllu dund li muy lekk li muy naan loolu tamit gis nañ ne lu am ay jafe-jafe la suñu réew yi ñu wër rawatina suñu Sénégal gi ñu nekk ci lépp loo xamoon ci 2000 wala 2000 nangam moo daan jar duggale na ba am ñett mbaa ñeentam nga doo ko am loola te gis nañ ne recette bi nga xam ci moom la Sénégal jar di am ngir dund loolu jokkul kon nag loolu day indi ay jafe-jafe ci nga xamante ni ñooy wàllu njaboot gi ak wàllu leen ñu wax perte bi kon loolu tamit état bi lu war taxaw la ci taxawu ci lañ war a def wante dañ koy mu jàppale ci koy dafay bay ñëw li ko amee ci réew mi ñu mën koo jëfandikoo wala ci xaar ay réew yoo xam ne ñoo ko liggéey ñu doo ko am bu réew yoo amee ay jafe-jafe ñu am problème mu dund ñooy guerre régime moo tax cette affaire bi yokkoon nanga loolu yëpp du layu état li mu war am mooy nit am na ay jàmbar yu ko mën a liggéey kon war nañoo taxaw ci ni ñu koy liggéeyee ba exploité ko ba nga xam te ne bi ñu fa nekk dañ ko mën a dund te duñ am jafe-jafe yi aju ci kenn te loolu war nañu ko weesu ndax réew moo xam ne ba moomee boppam léegi mën na jël benn fukki at ak nangam kooku su fekkee ne ba tey mi ngi aju ci ay réew yu ndaw yoo xam ne ci yow ko dañ moom seen bopp doogee loolu dina ko jiite la te day dina ak seen kon ñuy tànn ñoo xool lañu war a tànn ak fañ koo tànn ak nañ koo tànn ko ngir bu boobaa ëllëg si biir suñu ko tibee yi mu mën leen taxaw ci yooyee jur luñ ñëwandéew yoo xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh